tatimu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusuli sayyiduna muhammadin bahjatul kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. maa ngi del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci yonantu bi, di sangu-sang yi, di kilifa ak kilifa yi, di ki ndar kepp may yépp, xéewal yi ak teraanga yi ak may yi dooree ci moom xem ci moom ba ku séddu moo la sédd mu nekk koo xam ne mooy cosaanal cosaan yi. bu taxutoo nag moom yàlla du xamal kenn. ahadis yi koy tegtale bëri na nag jàngkat yu bees yu koy weddi ngir ak ñàkk xam. xanaa doo wax ne mbindeef yi aadama tax yàlla xamal leen bàyyi fi yonantu bi. loolu boo ko waxee aadama lay njëkk a jéppi. soo kanaa doo wax ne yonentu yàlla noox a tax yàlla amal mbindeef yi. loola boo ko waxee yonentu yàlla noox moo lay njëkk a weddi. naka noonu ca Ibrahima, naka noonu ca sayiduna Muusa ak ca sayiduna Isa. soo ma toppee dinaa la waral firnde yi tekki ne mbindeef yépp yàlla amal na leen ci daraja yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. boo demee ci Ibnu Abbas mi ngi wax ne yàlla wax yu na yonentu yàlla Isa ne ko Isa mu ne labbay ko mu ne ko gëmal yonentu bi, mu ne ko digalal sa xeet wi yëpp nañ ko gëm. maa ngi lay xamal ne bu taxutoon ak yonentu bile man du ma bind Adama, du ma bind aljana, du ma bind safara, du ma bind sa aras. su ko defee bindoon naa aras muy nekk luy rëngi-rëngi, bind naa aras muy rëngi-rëngi ci am ndox. waaye nag ba ma bindee laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi rek turu yonentu ba nekk ca lëkkali ko sama tur wi ci la aras door a dal. loolu abu sheyqi wax na ko solo ko te mooy abdullah ibnu muhammad ibnu jaafar ibnu hibaan al asbahani yi di abu muhammad mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a mën a wattu hadis. kon wax na hadis boobu, hadis bi ni la tëddee. dafa ne awhallahu taala ila isa mu ne ko amin bi muhammadin wa amur ummataka an yuminu bihi fa lawla muhammadun ma xalaqtu adama wala aljannata wala annaara wa laqad xalaqtu al arsha ala almaai fa taraba fa katabtu alayhi laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi fa sakana. rawaahu abu sheyqi fii tabaqaatil asbahaniyin. xaakim wax na ko, subki yu tamit saxal na xadis boobu, solo ko dëgëral ko ci téere bu ngi tuddee shifaa'u siqaam. bulqiiniyu wax na ko ca fatawaaxam ya. zahabi yu mu dëgër moomu ci wàllu xadis andi na sanad bi moom tamit wax na ko ci maam mu bokk ci sanadu Omar ibnu Awsu. bu ko defee kon nag loolu nekk na lu wér. kon boo déggee suñ maam yi leer yi toujours di wax ne bu taxutoo nag yonantu bi yàlla du bind dara. yàllaa ngi bind yonantu bi, mi ngi bind mbindeef yi ci ngir yonantu bi bay indi hadisul qudsi booba ne xalaqtuka li ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika. bind naa la ngir sama bopp. ala kulli haal bind naa nag ku dul yow ngir yow
suñ maam ya jaral bi ko jël wax jooja di ko bind di ko wax boo demee Maodo Haaji Malik ngay wax ne innal awaalima aaliyaha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami wa alama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami yooyu yëpp fu leer la ko teg te mooy ahadis yu leer yi nga xam ne bi koy mag ñi gis kenn gisagut ko. boo déggee maam Khalifa Niass góor ak yàlla gu tedd ga tamit di ko wax ne lawlaaka lam yakun kullu kawnin gannaaw bi mu ne ko anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika zalmaa'u anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an dhawi shaqaa'u daa minkal wujuudu hatta stana rat min maqaabisi daw'ikal anbiyaa'u loola lépp foofu la ko teg. soo déggee tamit tabaarakallaahu imaamu Bikri yu mu mag mooma di wax ne maa arsala rahmaanu aw yursalu min rahmatin tasaadu aw tanzilu fii malakutillaahi aw mulkihi min kulli maa yaxtasu aw yashmulu illaa wataaha almustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu almursalu waasitatun fiha wa aslun laha yaclamu haadha kullu man yacqilu. kon loola bu ko waxee bu ko weddi ñoom am nañ fuñ ko teg. Cheikh na Tijaani wax nag ko nee na mbooleem yonantu yi ay action ya rek maanaam ay nuwaab lañ ay action ya lañ ci risaala toog yonantu bi nekk ñu ko huutu ca martabaam ba moo tax bi mu feeñee ñoom ñëpp nëbbu nañ moo tax mu wax ci Jawaahirul Maani ne inna jamia al anbiyaai nuwaabun anhu fi risalati wa xulafaun lahu fi maratibihi alayhi salaam ba mu wax ne ba mu feeñee nag ñoom ñëpp nëbbu nañ moo leen doon tëbb ba mu feeñagut ba mu feeñee tamit moo continué di leen tëbb mi ngi mel ni ñoom ay biddiw lañ yonentu bee jant bi nag mooy tëbb biddiw yi leer ba jant bi nëbboo lañ noor nga feeñ ba jant bi feeñee ñoom ñëpp tamit nëbbu nañ. kon boo ko bëggee xam ci xam-xamu astronomie wala nga xam ko ci xam-xam maanaam astrologie dellul ci diggante jant beeg weer weeg la ca xaju ca loola da nga ci gën a xam la gën a leer ci wàllu woowaak ci yonantu beeg tabaarakallaahu mayam ya. kon jenn jëmm la ku yàlla teralee ay junne yàlla dana koy def kenn ca kennam ka junne ngir kenn kooka. kon mbooleem mbindéef yi yàlla ngi leen teralee seen ak am ci am ak sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii di kenn waaye li fi nekk lépp mi ngi amee ca moom ci moom la soqeekoo. léegi-léegi nag mbindéef yi ci yonent bi lañ soqeekoo nit di ko weddi foo ko teg yow nga nangu ne cere mi ngi soqeekoo ci dugub te nangu woo ne yow mi yaa ngi soqeekoo ci yonent bi foo ko teg te nangu ne cere ci dugub la soqeekoo. kon yooyu yëpp weddi lu weddiwul rekk la tabaarakallaahu ak weddi ak ñàkk koo xam waaye suñu maami leer yi nga xam ne ci ñoom la xam-xam xem nit ñi mën ngaa dem fuñ demut waaye boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut ñoom ñooña gëm nañ ko gëm ne daal ay junne lañ ñun ñu yàlla teralee ci ngir kenn. moo tax shaa'ir ba wax na ko wama ajabun ikraamu alfin li waahidin li aynin tufadda alfu aynin wa tukramu. loolu benn waykat ca waykat yu yàgg ya ñu ko daan tuddee imaamu Jamaaluddin Mahmoud moo ko waxoon ca wax ju rëy jooja. su ko defee tamit benn waaye ngay wax di ko feelu di benn shaa'ir moom jàpp naa ne wayam wi ci la way xem di Seydi Ali ibn Abi Wafa di góor ak yàlla gu mag moo daan wax ne sakanal fuaadu fa ishhani an yaa jasad hadha naimu huwa almuqimu ila al abad ruuxul wujudi xayaatu man huwa waaxidu lawlaahu ma tammal wujudu liman wujid isa wa aadamu wa suduuru jamiicuhum hum acyunun huwa nuuruha lima warat law absara shaytaanu talcata nuurihi fi wajhi aadama kaana awwala man sajat
aw law ra'a namruusu nuura jamaalihi abadal jalila ma al xalili wa ma anat lakin jamalallahi jalla fala yura illa bi tawfiqin min allahi samad. wax jooju ju rëy rëy la moom Seydi Ali ibnu Abi Wafa yàlla na ko yàlla tabaarakallahu fayal xeet wi. dafa ne xam ngeen ne jëmu ji teraanga li ko doree fi mu sosoo ba ma abat mooy xol bi. bu fa xol bi taxawee rek jëmm ji yëpp médd. kon teraangaay jëmm mi ngi soqeekoo ci xol, teraangaay mbindeef yi mi ngi soqeekoo ci Seydunaa Muhammad. mu ne mbooleem mbindeef yi rooxu gi nga xam ne moo leen di dundal kenn la. bu rooxu ga taxawee ñëpp taxaw, bu courant am booba coupé secteur yëpp coupé lëndëm. kon mooy rooxul wujudi xayaatu man huwa waaxidu jooju mooy Seydunaa Muhammad. lawlaahu ma tammal wujudu liman wujud walaay bu taxutoon na moom mbindee fi du mat dara du mat. mu ne Iisaa ak Aadama ak mbooleem sang yi di yonantu yi ay leeni leeral mooy Seydunaa Muhammad. Adama ba dana ko sujootal. kon ku koy weddi rek ngaa gisut lumière ba li ko Adama taxawee malaaka yi gis ko tax ñu rot sujoot fa sajadoo ilaa Iblisa Iblis moom ñàkk koo sujootal fa gisutoon lumière ba nekk ca jëmmi jëhëb Adama ba waaye di kon mu rot sujoot. ba tey tamit lumière boobu yàlla nga koy nëbbu ñu bëri dañuy taxaw di jéem a saboote yonent bi di wax yu bon ci moom. mu ne Namruuz mi doon jéem a lakk yonent yàlla Ibrahim bu gisoon leer ak taaram ga wallahi dana mujj di jaamu yàlla ànd ak xalil bi di xaritab yàlla bi li kon abadal jalila ma al xalili wallahi kon dana jaamu yàlla mu màgg mooma ànd ak xaritab yàlla bi te du dëngee mu ko ma anat. waaye nag taarab yàlla bile duwul ñëpp a koy gis. wurus la jamaala wu yàlla sànni ci sën njàccaari yàlla yi rekk ñoo koy gis ndax sën ba kenn du fa foogee wurus fekk na wurus wu ñuy seet yépp di ko seeti ca marché ba di ko ran nekkut fa waaye ma nga ca sënëb yàlla ba. kon yonantoo ngoog wayam wi doyoon na way waaye nag yonantoo foor gu day nii waxkat yépp wax nañ ca moom waaye taxut ñi mën a matal ngën. Xaadimu Rasuul Seex Bamba wax na ko yoo Kaab ak Xasaan ba foo ne tagg nga waaye lañ wax ak la ca des daal matul sax 1%, matul maanaam benneel ci fukkeel matul maanaam benneel ci fukkeel. kenn ku ne wax nga rek ñu ne ko lu tax mu ne yonent bi géej la. ñi ci des ñëpp nag ñi doon wax ak bindkat yeeg waaraatekat yëpp kopp lañ yore ndax kopp mën naa nga ci géej ñu ne ko déedéet mu ne noonu lañ mel. loola boo demee ca raayam bu yéeme booba tabaarakallaahu nga xam ne ma ngi cay tagg yonantu bi ne nit ñëpp nga daw di njëkkalante wuti ngëneel waaye nag ngëneel daal ma nga sax ca yonantu ba. wax ju rëy rëy la kon nag. gis naa nit ña ngay daw di wuti ngëneel waaye wal fadlu inda rasulillahi qarraaru mu ne ngëneel daal saxaa kon la ca jëmmi yonantu ba saxaa kon la ca dingareeb yonantu ba ku bëgg ngëneel demal wuti ko ca moom waaye nit ñaa ngay daw rek di wuti waaye fekk na wal fadlu inda rasulillahi qarraaru mu jël nag ba mu koy tàgg dafa ndiyum comparé ne gattax bu ñu tëddee ngëjum gudd na de waaye bu ñuy tudd guddaayab gattaxam ngëjum garab a fa newut bu fa garab neexee kenn du ko waxati. mu ne taw bu ñuy tuddee ñeppal ndox la waaye bu ñuy tudd tawam ñeppal waamee xamut taw bu mag bu xasee xam ñëpp fàtte tawam ñeppal taw bu mag ba ak garab ga mooy yonantu bi bu xasee taxaw samp ñëpp fàtte sax samp waayu gattax bu yonantu bi xasee tamit taw ñëpp fàtte tawam ñeppal. mu ne kay weer wi leer na kawe na yëkkatiku na waaye bu ñu tudd leeraay ak weer ak kaweem jant fa neexut bu fa jant neexee kenn du ko tuddati mu ne kon wëlli bu ñu fay tudd mayam mbaa ngay ab yonantu ñu tudd say may weer nga waaye jant ba dëgg mooy yonantu yàlla Muhammad bu xasee feeñ na dàng dara lépp nëbbu. kon wax yu rëy yoo yàlla ca wax ca raayam bu yéeme booba
di ca tagg sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama di tagg woo xam ne jaami la mais maani la lu ca war a bokk lépp nga ca lu ca warta bokk tamit dara nekkut ca kon kooku mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci jiitoom gi mag ku dul yàlla tabaarakallaahu timit gën timit tabaarakallaahu mbooleem ci mbindeefi yàlla yi kon nag nañ koy bàyyi xel ci fonk ko nañ koy bàyyi xel ci xormal ko nañ koy bàyyi xel tabaarakallaahu tamit ci sopp ko boo demee ci hadis boo xam ne Abdullah ibnu Omar mooy wax mu ne yonent bi nee na inna allaha azza wa jalla kataba maqaadira al xalqi qabla an yaxluqa alsamawati wal arda bi 50,000 sana wa kaana arshuhu ala al ma kooku muslim solo na ko ba tey boo demee ca saahibu lataif ci mbooleem li nga xam tudd na ko ci umul kitaab ba ci muhammad xaatimu nabiina da nga ko ca fekk boo demee ci irbaat da nga ko ca fekk moom tamit mu indi wax jooju ak nam ko commentaire ak tofal ci hadis bi yonent bi wax ne inni inda allahi fi ummil kitaab la xaatamu nabiina wa inna adama la munjadilun fi tinatihi mu ne man nekk naa fa yàlla ca lawhul mahfuus nekk di ku mottali yonentu yàlla yi booba adama ma ngay wëndeelu ca banam ba booba dara amagut imaam ahmad andi na hadis bi hakim wéral na ko ba tey tamit tabaarakallaahu boo demee ca sharhu miskaat téere la boo am solo da nga ko ci fekk moom tamit di téere boo xam ne ci wàllu hadis lay indi di ko saraa di ca wax di ko commentaire di ko gën a leeral ci ni mu gën a leeree ca wàllu woowa kon nag yonentu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallama yàlla jaaral na ko nag bi mu nammee mu am ci ay maam ndax gàncax wala meññant mu baax moo gis bala nga koo xéemal garab di ko meññi ki ko meññi nag mooy Abdallahi mile tabaarakallaahu mooy bàyyi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama góor gu gàtt fan la waaye yàggut fi mais yàggee na fi 20 at ak juróom rekk la dund waaye ànd ak loolu 20 at ak juróom yi samp na fi kër am na fi kër ak boppam 20 at ak juróom yile fàggu na fi gétt ak gàtt ci diggante xar ak bëy yu moomoon naka noonu bàyyi na fi juróomi gëléem naka noonu bàyyi na fi jaasi bàyyi na fi ay jéebéer suquraan ca la bokk bàyyi na fi jéebéer ummu ayman ca la bokk mi daan yonent wax ne ummu ayman ummi baxda ummi kon bàyyi na fi ay jaam ak i jéebéer suquraan ke jaam yu góor ya la bokk ummu ayman ke jéebéer ya la bokk ci diggante rek nga am 20 at ak juróom fàggu fi li day nii waaye nga takk fi soxna su gën a tedd ci jamonoom di sayyidatuna Amina waaye tamit yàlla wërsëgal doom ji gën ci mbindeefi yàlla yi di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu dem a dem ba nekk ci biiru yaayam 2 weer baayam mile nga xam ne moo ko war a jur génn àdduna fee sonut koo gis kon moom jirim la en même temps baayo la jirim ci fuqaaw yi mooy ku génn àdduna te fekk sa doom ji nga bàyyi masooragul kooku la ñu tuddee jirim waaye tamit bu fekkee ci nit mais su fekkee ci mala yi la jirim mooy koo xam ne yaay jaa génn àdduna te feragul soow su fekkee ci njanaaw yi la mooy koo xam ne baay jaag yaay ja yëpp génn àdduna te fekk mën a gut a naaw ma ngi ca tàggam ma bu ñuy wax baayoo nag mooy ku teel a ñàkk yaay yonent bi kon baayoo la juróom-benni at la am yaayam génn àdduna jirim la 2 weer la am ci biiroo yàlla ja baayam génn àdduna baayam ba muy génn àdduna 20 at ak juróom la yóbbu àllaaxira bàyyi na fi kër bàyyi na fi soxna soo xamee ne ni mooy sayyidatuna Amina bàyyi na fi juróomi gëléem bàyyi na fi gétt ak gàtt bàyyi na fi jaasi waaye tamit bàyyi na fi ay jéebéer ak i jaam jéebéer ya umu ay man cala jaam yooya suquraan mi nga xam ne ña doon raatale bàmmeelu yonantu ba di gasaka suul cala bokk kon baayam mooy Abdallahi moomu Saybatu moo ko jur
Shaybatu tuddee nañ ko moom tamit avant muy juddu baayam dafa génn àdduna baayam mii di Hashim moom moo génn àdduna bàttale woon ne sama doom ji bu juddoo digg bopp ba dafay weex tuddee leen ko Shaybatu moo tax ñu ko daan tuddee Shaybatul Hamdi. naka noonu tamit maamam di maam Hashim waaye dafa baaxoo woon di lakk yàpp mooy lakkatu yàpp bi kooku kon ca maam yàlla Abdul Manaaf ca maam yàlla Qusay Kilaab Muratu Kaab Lu'ay Gaalib Fihru Nadir Kinaanatu Qusaymatu Mudrikatu Iliyaas Mudar Nisaar Maat Adnaan ñii ñooy maami yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee nag moom bu daan lim ay maamam bu yegg siwaan rek ci Adnaan dafay noppi ba mi ngi recommandé ne bu leen ma yëkkati ci lu kawe Adnaan bu leen ma yëkkati ci lu gën a kawe Adnaan bu ngeen lim bu ngeen xegsee ci Adnaan noppi leen fala tarfa'uni fawqa Adnaan. askanekat yi nar nañ ñu ne ko luñ naree mu ne mooy ñamay jéem a yëkkati lu gën a kawe ci Adnaan kon moom daal ba muy lim ci Adnaan lañ déggoon mu xem moo tax ñi bëgg kuy lim ay maamam xemal ci Adnaan maamam yi de nag kenn ku ci nekk sa tur wi ak lañ lay wooyee du benn. Shaybatu dañ ko daan wax Shaybatul Hamdi di ko dàkkantale Abdul Muttalib moo doon sangu nitam ñëpp moo doon sangu waa Qurayshi ñëpp ko nanguloon. mile bul fàtte ne mooy ki gasoon Zamzam ma nga soqee ko ci yonentu yàlla Ismaila ak yonentu yàlla Ibrahima moom la yàlla nattoon mu am ñaari soxna kenn ka di Sarata kenn ka di Hajara mu jëloon nag Hajara gannaaw bi nga xamee ne nii wujjëm woowa di Sarata moo ko takkal ne ko yàgg nañ amuñ doom te maa ngi bëgg a mage xam naa fi ab jéebéer bu ñuy tuddee Hajara dama la koy takkal waaye jigéen nag foo ko fekk bu takkalee jëkkëram ja wujji ngir wane ak mbaax ak njàmbaar du ca mujj fa muy mujj rek mooy mujj di wujjeeg moom di xuloo ak moom ak di xëccoo ay aayeeg yu kenn xamut ba mel ni jigéen ak siise gële demoon sàkki dimbu daanu ca garab ga damm ñetti damm ñeenu ko yóbbu ca kër ga nañ ko yóbbu pour faje ko mu ne yóbbu leen ma sama néeg nijaay maa aye tey xam nga ne kooka ayam gam am ku ko xeñ àdduna bi tukki waaye jigéen timit bu takkalee jëkkëram ja wujji bis bu ko bëggee xeñ ak ayam ga wala mu gis ko muy xay-xaylante soo moytuwut tabaarakallaahu dënnam ba la ko ca dal dana ko ca dal kon Zamzam mile foofa la soqee ko ci Hajara mile moom la borom këram di Ibrahima sancaloon ab xàll di ab xàll boo xam ne amul tabax ña fa dëkk dañoo mbaal rek te moom kenn dong nga fa dëkk timit dëkk di place boo xam ne amul ndox di place boo xam ne amul courant di place boo xam ne amul ñam marché booy dem na yaa ngi fay jëndi ji amul fa loo fay bayee amul fa moom sax ma ngi koy wax yàlla te yàlla lam koy wax yàlla ko gën a yëkk na yow sama borom dëkkal naa sama njaboot ci aw xuur koo xam ne nanguwut mbay yàlla nga def xolu nit ñi ñu sopp jëm ci xuur wile waaye dafa ne afidatan mina naasi bu noon afidatan naasi rek kon ñëppay xaji màkka lu nit ñàkk wërsëg ak lu nit gàtt fan bala ngaa dee dem màkka
waaye dafa ne afidatan mina naasi tahwi ilayhim waaye bu noon afidatan naasi rek tahwi kon ñëpp dem Makka waaye nag min nga minan tab'id la mooy afidatan ay xol mina naas ki leen ci nit ñi moo tax ñëpp duñ mën a dem Makka de ku yàlla woo rek kay dem moo tax moom bam paree sax ci la woote yéen nit ñi sama borom tabaxal na leen néeg fii ci Makka ci xur wi ñëw leen ngeen xaj ci néegam bi yonent bi nee na nit ñay xuyu ci seen ruuxu mu yaaya ku xuyu woon wenn yoon loo bëri bëri wërsëg loo bëri përi pexe loo gudd gudd fan wenn yoon rek nga mën a aji ku xuyu woon ñaari yoon loo gàtt gàtt wërsëg loo néew néewi pexe loo gàtt gàtt fan bala ngaa dee xuyu ji ñaari yoon ku xuyu woon ñett dem ñett ku xuyu woon ñeent dem ñeent nit ña daal danañ xaji kem lañu xuyu woon moo tax bi nga ñëw yaa ngi koy firnde labbayka allahumma labbayka gi kat mooy xuyu woon naa la gannaaw bi ma la xuyoo woon ca xoote bi yonentu yàlla Ibrahima ba su ko defee nag loolu ngay ñëw di ko firndeel mu jël xàllab kerte ndeng booba bàyyi fa soxna sile di Hajara bàyyi ko ab dépense bu doyut ak ndox mu doyut wan na ko gannaaw di seeti beneen soxnaam sa di Saarata bam ko wanee gannaaw rek soxna sa daw di Hajara langaamu ko ne ko koo may baxee ci xàll bu wet bile ndox amul fi courant amul fi dépense amul fi ak li ma jox bu jeexee fu ma koy wutee ji man kenn dong maa fi nekk ak sama si ndoom sii muy nàmp mu ne ko bàyyee naa la ak yàlla mu ne ko ndax lii ngay def di ma fi bàyyi man mile yàllaa la ko sant wala mu ne kay yàllaa ma ko sant mu ne ko demal su ma yeboo ñàkk laa gisati yàlla mi la ko sant moom du ma sànk dem na ndeysaanam dépense ba jeex muy dem di wuti ndox ak dépense su ko defee ci la ko yàlla xéewalalee Zamzam muy daw di baagante diggante ñaari doj ya muy Safa ak Marwa bu dawee ba ca Safa mu yéeg séentu ay gawar dawaat ba ca Marwa mu yéeg séentu ay gawar fekk foofa yoonu tukkikat ya la woon am na ñum gis sax mu ñaan leen ndox ak ñam ñu ne ko li la dal lañ bañ mu dal ñu fiñ jëm heggaguñ fa kon liñ xam duñ ko joxe yóbbal na la mën a yóbbu mu dem nag daw na juróom-ñaari yoon ndeysaanam ba sonn nam tëddee di noppalu xale baa nga mar ba na muy wéqoo rek fa la yàlla ballalee teen bu barke bu màgg booba nga xam ne yonent bi nee na loo ko naan xéene ko xam ko ca Zamzam lima shuriba la soo ko naanee xéene ca wér jàngoro ju la mën a dal bu xeboo di cancer da nga wér bu xeboo di prostate da nga wér bu xeboo di jabet da nga wér bu xeboo di ak gumba da nga wér su xeboo tabaarakallaahu di feebaru bu mën a doon soo ko naanee da nga wér soo ko naanee jublu ca jëkkër da nga ko am yow mi lambu soo ko naanee jublu ca jabar yow mi mu jafe da nga ko am soo ko naanee jublu ca sa commerce bi dox da nga ko am soo ko naanee yow mi ambila jublu ca ami cantine da nga ko am yonentoo wax ne lima suriba la loo ko naanee xam ko ca lima suriba la ak lima quri ala ci yaasin la ko wax ak Zamzam nee na yaasin lu ko jàng lañ ca xéene da nga ko ca am loo ko xéene rek yaatalal sa xéene Zamzam tamit ku ko naan loo ko xéene da nga ko am ñaari la ko yonent bi wax ci wax yu mel noona yaasin lima quri ala Zamzam lima suriba la yow nag boo ko naanee jublu ci sa jàngoro jile wér nga naan ko ba pare wéroo gis mu gën a dolleeku mbaa nga jublu ci sa commerce bi dox mu gën a arrière mbaa nga jublu ca ngoro am soxna foo dem ñu dàq la bul ma woo bul woo keneen Zamzam ma nga fa nga ne fam newoon waaye yow mi ko naan yaa ne fi nga newut fa nga newoon te Zamzam du ñëw du la fekk si doo rek la kon na nga war a mel boo ko melee boo naanee Zamzam rek saafarawu aajo joo ca laxas dana faju ni nga war a mel boo ko melut boo naanee Zamzam du la jariñ dara ngëneel nekkut ca la ñuy jëfandikoo ngëneel lañ ca ki koy jëfandikoo ki koy jëfandikoo ni mu war a mel bu ko melee rek lépp lu mu ca bëgg am ko ki koy jëfandikoo ni mu war a mel bu ko melu rek lu mbir ma am ngëneel moom du jot ca ngëneel la
kon mu ngoog boo fi jàngee yaasin xam ne tey ñoo xam ne ñeent fukki yaasin dañ koy def par ñaar ak bis bu ne 42 yaasin ñii 41 te nag seen mbir mag na sëkk rek dañoo gën a arrière sax ñu ci bëri amuñ benn avancement waaw su boobaa nag seetal sa bopp yaasin da nga fam ne woon waaye yow yaa newut fi nga war a ne fa nga war a ne boo fa newut yaasin du ñëw la fekk si kon nag loolu dafa jar a bàyyi xel moo tax kon nag moom mu daw juróom-ñaari yoon daw sonn di xale ba mar bay këdd tànk ya yàlla balal fa teen bu barkeel booba nga xam ne barkeel tax dañ koy fekk si mais moom du fekki kenn moom dafa ñëw fekk ko muy ball mu tiit ne ko zam-zam zam-zam ci luxatu abraniya mooy dalal yonentu ne bu waxutoon dalal zam-zam màkk lépp ñekk géej waaye dalal jóge yàllaa ko barkeel ba teen ba ku ko bëgg te ndox ma yaa koy fekki mais moom du fekk kenn mën nañ koo root di ko def ci ay biron di ko yóbbu ci ay place waaye nag munuñ koo branché ay tiwo muy dem ci dëkk bi màkk yëpp di ca naan faxat buur bu baax booba jéemoon na ko waaye sottiwut branché nañ gaa yi seen xam-xamu technique yëpp ñu def waaye ba ñu ubbee robinet ya dala xelliwut mu dafay dëggal rek soxna su barke soosa neexoon ko dalal moo tax tamit foofu rek lay dal ku ko soxla yaa koy fekki kon luñ cay déggee tànki jigéen gu jëkkëram ñàkk dépense mu sutural ko nam mu ay tànkam di wuti dépense mbaa jëkkër ja tukki lam ko bàyyi woon jeex na boppam taxawaalu juhut weerut jëkkëram ci ay gorom weerut ko ci ay xaritam waaye dafa nam mu tànkam dem di wuti te ku wuti yàlla jox la tànk yooye mu namoon di wuti dépasse la yàlla barkeel tey ba ku dem Makka boo doxut Safa ak Marwa sa xaj ga yàqu na ponk la ci xaj li tasaxa lañ koy tënkee laam nga mooy ihram su ko defee timit siin ayin nga mooy arafa muy li tasaxa kon ko xaji Makka faw nga xarmal boo xarmalut départ gu ci dara ponk la ca ko xaji Makka faw nga def tawaaful ifaada boo ko defut xaj gi yàqu ko xaji Makka faw nga dox diggante Safa ak Marwa ko xaji Makka faw nga taxaw Arafa ñeenti yi ñooy ñeenti ponk ya kon gis nga tànki jigéen guy wuti dépense ngir suturaal jëkkëram demul gu jooxi ko fenn tànk yo la yàlla barkeel ba def ko ponk ci xaj ba koy xaju ko ne ko def saaj ga yàqu kon yéen jigéen ñi may ku sa jëkkër tukkeeti lim la bàyyee woon jeex ci ay xaritam gi sa gorom ya te bëgguñ ñu ko li ma sama nijaay bàyyi woon jeex na soo ma dimbali wut tey kër ga dara du tàkk nàmmal say tànk wuti ku wuti yàlla jox la boo yàlla dana la fay képp ku xéene ku leb xam xéene fa yàlla dana la jox loo fayee kon gis nga tànkee na ko yàlla barke mooma fi ko borom këram dëj xoolal tey fa mu dëju woon ni ko yàlla barkeelee muy yàlla barkeel ko fa mu dëju woon kaaba ga fekk ko fa doomam ji mooy nekk yi ko war a yëkkati sànc bi nekk minebar baayam nekk maanaam entrepreneur ba ñu war a yëkkati sànce kaaba gi te doomam ji mu toogoon di sëy ngir moom moo tax tey bokk na ca mission ba ca wa iz yarfa'u ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa ismailu kon ba mu dëjoo foofa rek yàlla dëjeel na ko fa dëkk bu barke duñ fa bayee dara ay montagne la ay xeer la waaye luñ bay boo demee fekk ko Makka boo demee Makka fekk fa guru te mënta sax guru boo demee Makka fekk fa gerte te duñ ko fa bay boo demee fekk fa dugub boo demee fekk fa mboq boo demee fekk fa bësi boo demee fekk fa mbooleem xeeti fruits yi ci banana baak orange beek tabaarakallaahu pom jeek yooye moom boo demee ci diwaanu siise ya fukki xaaj ak ñaar la juróom-ñaareeli xaaj ba lañuy lim mbooleem xeeti lekk yi ci furwe yeeg ya ci aju yëpp boo ci demee yooye ñu lim ca yëpp da doonte duñ ko fa bàyyee su ko defee kon nag bunu ma fee nekk di ko jéem a lim ndax yama ca xam bariwut waaye boo demee ca diwaanu siise ya tabaarakallaahu ca juróom-ñaareeli xaaj ba da nga ko ca fekk
xeeti lekk ya dañ ko cay limeeg la ca xaju yooyu yëpp bokkut ak nag diwaan bi def seen salig yi boobu tamit mën na fukki xaaj ak juróom yoo xamee ne ni mbooleem salig yi si bañ commencé ba léegi foofa la nekk. kon jigéen gu nangoo toog fañ ko dëj dara jombut ko kaaba gi li muy màgg jombut ko fekk si na jigéen gu tedd gu nangoo woon a dëju fañ ko dëj nekkut fa di kaas naan courant amut nekkut fa naan ndox amut nekkut fa naan tey nag ñun jamono jii da nga fiy nekk las si góorgóorlu ba tabax kër jël soxna sa dugal si mu ne fii kenn mënu ma fee dëkk sama nawle bu ma fekkee damay ruus fii dafa sori wala ñu ne la courant bi amut kër gi karo yi baaxul wala karale wuñ ko ndox mi nangam dañ koo coupé marché bi dafa sori sama xale yi fu ñuy jàngee ji lu ne ñuy nekk di tawat ba musiba ma yëpp këpp ci seen kaw te seen jëkkër gi ba mu koy def lu ne daj na ko. am na ci ñoo xam ne dëkk bee neexoon ñu nekk ci digg dëkk bi mujj naqar yi ñu mujj jaay kër yi ci bien yu bëri mën a wàññi yoon gi bëri na am na ñu wàññi yoon ci banlieue bi ci Kër Massar Kër Ndiaye Lo dëkk yu baax yooya ñenn ñi wàññi yoon ci département yi ñenn ñi ngay wàññi yoon ci région yi. kon nag sa jëkkër bu lay wàññilul yoon àndal ak moom ca yoon wax fu mu la dëj nga nangu fa dëju su boobaa teraangay yàlla xéewalam dina la fa fekk te teraangay yàlla ji yàlla gën gi muy dëjal nit ci jigéen guy sëy mooy doom ju baax boo xasee am doom ju baax ci sëy ba ñàkkatoo dara te doom ju baax la koy yaay di jariñoo moo ëpp la koy bàyyi di jariñoo téeméeri xale ci mbedd mi boo dajeeg ñoom juróom-ñaar fukk ya an sa bàyyi deena an sa yaay ba nga ca kër ga rek moo ci gën a bëri kon nag jigéen ñi sëy leen ngir yàlla bàyyi leen jàmbatu yi jàppale seen jëkkër yi kër dafa jafe ñépp a ko war a sot jàppal fii ma jàpp fii ñi bokk dagale waaye suñ kër yi li ko sooke yépp mooy génn kër lu ëpp fanweeri nit ña ngi fay yeewoo lépp ñu gàcc ko ci kenn nit wenn loos gaz bi bu jeexee moom bu saako ceeb bi jeexee moom naka noonu tamit bu ceeb bi tooyut moom bu courant bi coupé moom bu kër gi tilimee mooy jël mooy ut bon di ko fay moom daal léppi kër gi kenn lañ ko gàcc su ko defee nag jàllër biku di ko xas fu mu toll kat buñ toogee ñoom ña ngay wéet di xas borom kër gi ni mu nayee ni mu soxoree ni mu compliqué nu mu nangamee fekk kër gaa ngay normal tamit nag kenn du ko fàttaliku ci dara bu kër ga nag amee lu manqué rek nag ña ngay toog di ko gaarawaaleeg buñ ko xëyee duñ ko nuyu ji suñ ko rombee sax duñ ko faale. kon borom kër yaa ngi bëgg a dee te deeguñu li ko waral mooy fi jamono toll ci jafe fi jamono toll ci soxla yu bëri yi suñ ko bëggee lépp gàcc ko kenn ak lu mu yaatu wërsëg dana bëgg a dee faaw ñëpp a ci war a jàpp ñëpp a war a xëy kenn ku ne loo am su ñëwee nijaay ñu fekk fi sa nijaay ne ko jàppal ci lii léegi-léegi nga dem andi saakoob ceeb ne ko jàpp ci léegi-léegi nga ñëw ne ko juróom benn junne ngi def ko ci courant bi kenn ku ci nekk jàppale sa waay ca kër ga waaye nag yore kër rakk yaa ngi faak mag yaa ngi faak jarbaat yaa ngi faak sët yaa ngi faak yeneen soxna yaa ngi faak yenn soxna yu ci bëri sax ku cay ñëw boo amul sens mbooloo lay indi ko topp la mu ne ñetti gétt yi ku la ko xëppale moo la xëpp musiba koo fekk muy ñetti gétt yi benn baaxu ci ñu ne ko lan mu ne gétt ak oto mu ne ñetti gétt yi yëpp gétti musiba la te wax na dëgg su ko defee tamit kenn ku nekk seen nangam yaag jarbaat yaag yëpp ñu nekk benn gétt ñee tamit ñaareel ba waxenu da ngay dee moo tax boo gisee gétt ak fas tamit fas moom balaa mën a baax wenn nga cay am mbaa ñaar ñi suur mel nañ war a mel waaye borom moom fukki fas yi ñaar fukki fas yi yëpp ay lompañ kenn du ca man dara foo fekk tamit oto balaa baax borom benn lay am mbaa ñaar waaye borom moom ñaar fukki oto yii waat naa ci yàlla boo ko fëggee mënta génne ñaar fukki junne gétt ak oto ku la ko xëppale musiba gétt ak fas ku la ko xëppale musiba gétt ak jigéen ku la ko xëppale coono kenn mënu ci dara kon nag yii yëpp dañ koy bàyyi xel jigéen ñi nañ am yërmande bu baax ci seen borom kër yi kër tamit ku cay xeewoo da ngaa war di def ca kër ga xam ne kat kër gi li koy doxal mooy def waaye buñ jëlee bëgg a jël kër gi yëpp wékku ko garant bi jàllale bi ko tamit foo toog yaa ngi xas garant bi
bu garant bi gaaree yaa ngi koy xasta fekk na yéen ñii yéen a gaaree garant bi loolu maa la ko wax kenn mënu ci dara kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax jafe-jafe yi bëri na faw ñu sot ko waaye fi jamono toll bëgg-bëgg yee bëri léeg-léeg sax nit taxaw juum naan jamono kay neexut ma ne déedéet da ngaa juum jamono neex ba kenn ku ne xenu loo xattunu rek jamono ji coono bi ñu ci dal yëpp neexaay gu xëpp rek la waaye wax dëgg yàlla fi jamono toll ci neex jamono mënu koo paase jamono neex nga toog fii sa mbokk nekk ba Makka mbaa mu nekk ba Amérique nga dugal 200 francs wala léegi sax nga léeg-léeg nga mën a nekk doo dugal dara ci war caa wax ak moom mbaa lu mat fanweeri minute fayoo ca dara ne jamono neexut te bu njëkk ba nit fii lay déparé balaa yegg juróom-benn weer retour te xat mi yëpp kenn ku la mën a jox xibaar ci moom presque amut buñ bindee lettre balaa yegg si lettre ba lu mu dee def xat mbaa mu def juróom-benn weer yow nga toog tey léegi mën a xam sa mbokk ma nekk Mbàkka lu mu añee lu mu reeree bu feebaree xam nga bu wéree xam nga tooga ci timit nit daana am yóbbante mbaa mu mais nu cay njabootam di jotee problème la daan doon tey na nga mën a toog dugal ay weccat wu tuuti man ngaa nekk tey France mbaa nga nekk Amérique bët bu set yaay joxe dépense sa kër bët bu set mën ngaa dugal dépense bi du tardé nga ne jamono neexut jamono tamit neex ba koo ki gis lim am ci ay yére bu njëkk ba nit ñi gaal rek sa soxna si buy sëy gaal lañ ko daan def tey nag nga yore bataa yoo xam ne juróom-benni bataa la armoire boo xam ne juróom-benni bataa te lépp boo ko seetee ay yére la feesee sol yére ba ca déwén sa mën ngaa xam yére boo xam ne mën ngaa toog ñaari at baa nga toog atam la mu doo sol yére ba bu njëkk ba dàll dañ ko doon àbbante dëkkab la mu ñaareel dañ naan def dagg rek ci pneu sareet bi dagg ko rek def ko ay padam njexen la lancé ci ay laspeer yooyu rek dagg ko ca rek di ko sol loolu ku ne yaa ngi koy fàttaliku yàggut tey nag koo fa dem tey néegam ba mbaa nga dem këram nga dàllee ña ngi ko ransale mu bëri lool costume ya ñëw bëri lool karwaat ya ñëw bëri lool jamono nekkoon fi boo xam ne da nga toog koo xam ne dana toog xat pour mu lekk lu niin tabaski kese waaye pour nga lekk lu niin benn muy ceeb wala muy soos mënta nekk bu amee rek exception lay doon moo tax sa ñaareel ku ci demoon tey ba yàlla xéewalee ko mu lekk lu niin du nangoo raxas loxo ya da ngay dégg mu dem ma ngi koy tiitaroo bàyyi ko noonu ak niinaay ba ne tey damaa dank bay bëgg a dee damaa wañ bay bëgg a dee di ko tiitaroo tey na yow nga toog ñaari fan yu nekk ñetti fan yu nekk sa kër gi ci loolu ci ngay añ ci ngay reer na jamono neexul loo bëgg jamono nag di ngeen bëgg mu neexee jamono neex na ba jéggi dayoo dañ koo teg lu mu xàttanut yaa ngi nii sa soxla bi téeméeri junne la nga dugal ko ci soxlaay fukki million fu muy feeñee du mën a sotti waaye neexaayu jamono mel ni taw bu wurus bu ñu fekk ci àll wurus waa ngi taw ak xaalis bi lu waay xenu na ko xattan lu waay xattan xenul kenn ku nekk xenu ba xattanoo te nimit néegoo fa bàyyi dara diis nag nga xenu muy gën a diis nag diisaay boobu moo ñu sonal ñun ñëpp waaye kenn ku ci nekk li la yàlla defal ci teraanga fi nga toll ci ay at sa bàyyi la gën fuuf dàllam yàlla gën sax te fi nga am ci nga toll ci teraanga genn wàll ga amut ko woon kon nag liñ bëgg yàlla du ko def mooy def ñu ñëpp ay milliardaire mën na ko tànk walaw basatallaahu risqa li ibaadi la baxaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadri ma yasha lu tax ñu ne ko yàlla mu ne damaa xam sama jaam yi xabiir laa basiir laa te xam naa ne ñii ku leen joxoon tey ñoom ñëpp nekk di ay milliardaire àdduna bi tukki loolu man xam naa ko bëri na koo xam ne ma ngay julli ji juróomi waxtu yëpp ca jàkka ja poos ba daraa ca nekkut su ma ko ganee woon million mu bàyyi jàkka ja bëri na koo xam ne xolam ba la cay yërmande kum gis sax ko am problème ma ngay jooy li ma xamut a tax boo xamee xol ba wow ba raw doj naka noonu bëri na koo xam ne tey soxla ya muy dox mu nekk lu xiiw te lépp nekk yiw ak teraanga ak mbaax ci luy jokkale la ko tax a am jot ga mooy ñàkk boo xamoon rek dootul talati kenn kooka kon boo xamee àdduna bi tukki kon damaa bëgg a wax ne ñun ñëpp ñu ngi ci digg bi kenn ku ne fi la yàlla tollale nangu faa toll rek te gërëm ko waaye fi nga bëgg a toll te yàlla toll li wut fa boo fa bëggee toll sa coono dong lay doon nañ ci bàyyi xel jigéen ñi nañ gën a góorgóorlu ci sëy yi yërëm seen borom kër yi di leen sotle waaye nekk ci kër gi indi gétt
te lekk rek courant bi nangam jarbaat ya ñëw tabaarakallaahu kenn ku ci nekk ñëw te ñooña koo ca dimbale bu manee ba nekk dara mooy nekk sa première noonu du wax ci yow lu rafet mukk te lu man gannaaw yàlla yaa tax mu man ko su demoon ba man nekk sàmba alaar mooy gën a nekk ci yow mii nga xam ne yaa nekkoon nag moom ku ca am ak ubbee ko bay joxe asaka sax jàmbur la koy jox mais du ko jox ki ko daloon ci dëkk bi te mënatul dara kon yii yëpp fi àdduna toll lu métti métti la jafe-jafe mbon gu jéggi dayo gi moo tax lépp mujj daanu xaat ci suñ kaw ñu nekk ci ay nattu koo ca gis jeexalu dara mais xamul dara koo ca naw foo ne am bi mu am nangam ak nangam soo ñëwee wéet ak moom boo ko waxee sa bopp bu la waxee boppam li nga xam nga far ko bëgg koo jox ngir yërëm ko kon daanaka kenn tenewut kenn li fi nekk mooy sutura li fi nekk mooy dimbalante sutura nag ba ca jiitu jabar moo koy defal jëkkëram waaye saa yoo ñàkkee bënn say bët saa yoo ñàkkee dem ci foo war dem ci sa xarit jëkkër yeeg damaa def lii na nga roy sayyidatuna Haajara ndox ma jeex na mu tànkam di wuti dépense am ndox yàlla ne ko tey yow dañuy wut ci yow dépense am ndox tey ma jox la sam-sam moom mooy teen bi gën teen yëpp ba gën a barke yaa ngi nii nàmm sa tànk di wuti dépense ab lekk tey dama lay defal dëkk bi barkeel ko lépp luñ duñ fi bàyyee dara waaye nag lépp lu ñuy bay di ko wut see ko màkka kenn mënu ci dara yaa ngi nii nàmmoon sa tànk bi di wuti dépense kaaba gi laa lay sampal xat mu jot ay millions ñëw di ko aj si di fi bàyyi ay milliards yu dul jeex xat mu jot boo ñëwee gis fa lu la yéem moom laa lay defal tey yaa doon nàmm sa tànk bi sutural si jëkkër di wuti dépasse tey ma jox la doom joo xam ne dana mat sa baay jëkkëram ji sa jëkkër ji di baayam ndonu daal yum soloon bu ko summee mu sol ko fu ñu tuddee Ibrahima tudd Ismaïla kenn mënu ci dara barke lool mu ne ko yaa doon dem di wuti dépense ngir suturaal sa jëkkër tey ma jox la sët boo xam ne mooy sangi-sang yi muy Seydunaa Muhammad sa sët lay doon yow Haajara te nit ku ñuul nga moo tax yonent yàlla Muhammad sëtu nit ku ñuul la Haajara mii mu sëtam la te nit ku ñuul la kon dëgg-dëgg yàlla fay na yonent bi yàlla fay na tamit jigéen gu suturaal jëkkëram yàlla fay na jigéen goo xam ne tamit ba jëkkër ja yëgee ne jamono ji soppeeku na fam ko nangoo dëkkal muy ab àll ak la muy sori amul marché amul tabax amul courant amul ndox dafa faa nangoo dëju waaye ba mu fa nangoo dëju yàlla dëggal na ko fa Kaaba ga yàlla dëggal na ko fa Samsam yàlla dëggal na ko fa doom ju baax yàlla dëggal na ko fa dëkk bi gën ci dëkk yi muy umul qura ci waxu Shaafi'i yu boo jëlee Makka mooy boo jëlee Madina muy yonantu bi moom Maalik ne moom moo gën ci seen werante yooyu yëpp danaa ci yegsi kon daal damaa bëgg a wax ne jigéen ñi nañuy dimbale borom kër yi jarbaat yi nañuy dimbale borom kër yi rakk yi nañuy dimbale seen mag yi seen si borom seen kër yi nañuy dimbale timit mbokk yi ci seen kër yi jamono ji jafe na ñeenti es yi mi ngi bëgg a faagaagal góor ñu bëri facture Sones Sonatel Senelec saako ceeb mi ngi faagaagal ñu bëree bëri te nag léegi lañ ci dolli muy crédit yi ñuy jënd boo ko doon seet tey lim lay coûter nga dugg ci internet beeg lañ cay lam lay coûter sa temps ba lam lay coûter ci sa alal kenn xamut maanaam loola na mu toll kon ñun ñoo jël jamono teg ko dépassé yu attanut waaye naan jamono neexut wax ju yàqu la jamono neexut passé wut weddi xéewal ak yàlla la mais yàlla lim ñu defal ci xéewal ci jamono bu doon xéewal di doy ñu ne ko doy na mënatuñ passé te fii foo bëgg a dem nga ne yow yàlla damaa bëgg a dem ci jéeri ji mu ne oto yaa ngi foo bëgg a dem ñu yóbbu la distance bi gàtt lool passé jàppandi nga ne ko géej gi mu ne féeri yaa ngi ak bato yi nga ne ko jaww ji mu ne avion yaa ngi daggal la ko ci distance bu gàtt juróom-ñetti waxtu nga yegg màkk léegi sa maam gën la fuuf sa baay haji màkk juróom-benn weer aller juróom-benn weer retour ak lam fay def door a ñëw xat ak nangam ngay door a ñëw te duñ xam benn xibaar tey nag léegi ngay déparé fii ndékkee fi dem añee ji fële woote ne xegsi naa léegi maa ngi nii ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yematoo ci sax dangaa yore sa caméra bi sa téléphone bi di ko caméra dugal ko waa ji ci Facebook am bi wala nga yónnee ko ci WhatsApp am bi mi ngi lay xool fa nga mën a toll li nga tiim ak li ngay def yëpp mi ngi jàkkaarloo ak yow kon jamono développé na ba fi développement yem fa la jamono mën a yem fu mu ne nii dëpp la jamono mën a am waaye avancé mënut koo doonati mukk
li ci nekk nag mooy ñi jamono ji jafee lañ koo teg lu gën a jafe rek charge yi gën a bëri ñaareel ba tamit ñi ñàkk ñëpp ñi xam ñëpp buñ leen séddoo woon ñàkk jeex fi waaye ñi ñàkk ñëpp ñi xam dañ leen di gën a séddoo di leen noggatu ñi gën di ñàkk ñi gën di xam coono yi gën a bëri